ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal te soññeet ci liggéey bi ndax nii mu doxee moom ñëpp rafetlu na ko suñu ci baax xot seetloo ci baax xanaa gën a soññe ñu gën cee góorgóorlu lu baax rek tey ñaanit suñ kilifa yi suñ kanam suñ borom yàgg di njaboot si léegi suñ borom yàgg leen ci suñ kanam te defi leen ak wér ñun ñi seen ginnaaw suñ borom defal na ak wér tee ko kàttan gi bañ gën a mën liggéey sëriñ bu baax doxi yi ñuy doxee moom ñëpp rafetlu na ko nan ci góorgóorlu te jëmee ko kanam bu baax te xam ne lu fi am ci liggéey sëriñ bi nga ko amee jërë ngeen jëf sant nan baax képp koo xam ne yaa ngi ay ci ñun daal donc lay jox ndigal di soññ loo ci gën a góorgóorlu rek nu xeeb ndax kii tax nu daje fi tey lu am ci liggéey sëriñ bi rek la ko amee kon loolu moom day na ab soññee day na tegtal dañ ci góorgóorlu lu baax rek jërë ngeen jëf jërëjëf Ndiaye kon ñu sant bu baax te di la doolee ñaanal nga yàgg fi te wér ñu yàgg la fay fekk waaye ñu yàgg ànd liggéeyu sëriñ bi ndax wax dëgg yàlla ab soññee ko ci ñun saa su nekk suñ la fekkee ci léeg fi sa waajur yi bàyyee walan rek moom lañ fi fekk kon dañ lay sant bu baax di la ñaanal suñu borom yàgg la fi te wéral la di doolee sàkku ñaan ci yow itam nga dolli ñoo ñaanal ba mboolem suñu yéene ci dëkk bi suñu borom matale ko ci barkeb sëriñ Alsey mi tax ñu koy jëf jërëjëf jërëjëf ñi njiit yi moom di beral seen cantu bopp ndax taxawaay bi ngi ci tax moom xam nañ ko gis nañ ko baax jërë ngeen jëf yàlla na sa borom yeggale yéene yi fu kayo njort wéral yaram yi guddal fan yi te yokk xéwal yi bu baax bañ mën a gën a feeñal yéene bu baax ci barkeb sëriñ bi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf